loolu ginnaaw ni lii loolu la ñu ubbee tàgg rek ci yonent bi ci Sëriñ Tuubaa lan lay signifié ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. fataahu wahabu ya rasaqu ya maliki lifta wahab liya warsuqni bi kunil ana dayqi azila ajilan bil bishri ma'maradin hatta uqima li dinillahi arkana yasiru ju'i li tuuba wahmini waqini adal wara watudib li sama iskana alaka sama wal aradi wal hawa bila musharikin li rut mashikubana ajib wa salli bi taslimin hasadi muhammadin. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kay sëñ bi laaj bi xam naa ma ndokkeel kuréel bi njàng mi leer na nañ ci wow na it koŋŋ am na solo yàlla leen suñu borom barkeel. xam naa li nga laaj lu am mana la mat niñ ko xamee woon ci arab ya bu jëkkoon dañ daa tagg ngir am lu ñu am. Sëñ Tuubaa nag dafay yeesal ci lépp nga xamante ne mat yaakaar naa sëñ Abdoulaye Niang war nañ cee def ab gëstu ndax moom ab adib la maanaam Sëñ Tuubaa fu mu fekk kon way ci arab ak fan la ko delloo maanaam Sëñ Tuubaa mat way ci moom mooy maa ngi koy tudde al istihdaarul mala'i lil masaaya al mustafawiya wa taf'iluha fi jawaanixi nafsil bashariya day teewlu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jikko yi nga xam ne mi ngi ci moom ndax yonent bi mooy modèle ba mooy al insanul kaamil ku mat sëkk nan lay mel yonent bi ci wane ne ko xamante ne ay melokaan la yoo xam ne ginnaaw rasul la ginnaaw mursal la maanaam kon moom li muy wane nga xam ne bokkul ca jagle ya lu ñu war a roy la laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana suñu borom waxut nekk ñu roy saxaaba yi waaye dane kii képp laa wax ci ngeen roy ko ndax moom saa bu juumee ma jubbanti te saxaaba bi mën naa juum te kenn du ko jubbanti kon Sëñ Tuubaa ay wayam mooy kon wane jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam misaal bu ne woon mushkin li shakin bisun li baakin muy wane kat nit day bu nit ñëwee fii moom di ko jàmbat dara war naa cellantu ne tekk ba waa ji xam ne am na yitte loolu ci psychologue yi lu am solo la maanaam nga am problème am kooko bokkaate ko moom partage ko c'est ko moom su boobaa soo ko digloo ma noppi bi sunu li bàkkin ci nga fexe koo bigal ay wax la ay jëf la kenn ku nekk ci la nga tollool loolu moom ku ne mën na ko maanaam jikko la yoo xamante ne maanaam ku ne mën na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn ab jibéer ànd naa moom ca marché ba téye ci joxo bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dox ak moom di ko wax ay soxlaam ay yitteem yonent bi wàcc ba nangoo ànd kooka loola kon it suñ kilifa yeeg képp koo xam ne da ngaa jiite dara motale ngoog maanaam léegi lu nit xeebu ci aada waaye nag ci xeebut la sëñ Fallu waxoon ca Senghor ja mu ne Senghor kat waaw man su ngeen gisoon sama mbind man nuñu ko def ñu ne ko xanaa daa fonk mu ne Senghor mbindum suñu borom la loolu kon doy ne kon ci ne kon nit kaamil dëgg dafa war a wàcc ba mën a naxtaan ki nga xam ne moo ko tane ba mën ko jëriñ kon sëñ bismillah kon ñu dégg ci ne kon sëriñ bi bëgg gi mu dëgg yéen sansam ba di ko tagg wane ay qualité am la yoo xam ne yuñ ko mën a royee la ak wane ay jikkoom yu rafet ginnaaw mooy nekk royukaay bi. xam nga dégg nga ci xasida gi xam ne ñu ko tënkee muhammadinil muqaddam mahabbatullahi wa hubbul muntaqa diini wa qaadali muna sawituqa sopp yàlla sopp ab yonentam mooy sama diine kon mooy alxuraan sunna bu ne sopp naa yonent bi mooy sunnam sa la sopp yàlla ko tegtal ne ko topp ko doxal foofu mu dox fa dox boobu mu dox ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na may na ma xemmemtee fii ña doon wattu tere ya sooy tuqaa wattu tere yi taqwaa mag ñi dañ koy firi ragal yàlla waaye wattu tere la li nga ragal ci nga wattu ko ci wan yettanadda xuduudallahi xasala man nafsa ginnaaw ñag bi lu fa nekk ay jàngalaara fa nekk ak lu ne kon léegi moytul jéggi ñag bi sëñ bi nag ne topp gi ma topp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir sopp ko ndax waaye boo ko soppee niru ko gone yi sax bu ñu soppee ab basketteur wala ab football kat dañuy jéem a sax sol mbubb ma numéro ba ñu sol ko ngir di wane ne moom lañ
kon nag sëñ Tuubaa moom roy yonent bi ci sam xas woon naxli bi naxli ba lu mu am mi ngi ko ci amee kon nag danañ ci ñëw kon noonu it bu ñu soppee sëñ Tuubaa kon nu war a def noonu. jërëjëf sëriñ Moustapha Diop sëñ Abdou Lahad dégg nga xasida gu rafet googu nga xam ne moom la kuréel sëriñ Massamba Mbacké gi ubbee muy xasida gu rafet lool léegi ñu ñëw ci nag loolu nga xam ne. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. kay sëñ bi laaj bi xam naa ma ndokkeel kuréel bi njàng mi leer na nañ ci wow na it koŋŋ am na solo yàlla leen suñu borom barkeel xam naa li nga laaj lu am maanaa la mat niñ ko xamee woon ci arab ya bu jëkkoon dañ daa tagg ngir am lu ñu am Sëñ Tuubaa nag dafay yeesal ci lépp nga xamante ne mat yaakaar naa sëñ Abdou Lahad Ñang war nañ cee def ab gëstu ndax moom ab adib la maanaam Sëñ Tuubaa fu mu fekk kon way ci arab ak fan la ko delloo maanaam Sëñ Tuubaa mat way ci moom mooy maa ngi koy tudde al istihdaarul mala'i lil masaaya al mustafawiya wa taf'iluha fi jawaanixi nafsil bashariya day teewlu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jikko yi nga xam ne mi ngi ci moom ndax yonent bi mooy modèle ba mooy al insaanul kaamil ku mat sëkk nan lay mel yonent bi ci wane ne ko xamante ne ay melokaan la ci yoo xam ne ginnaaw rasul la ginnaaw mursal la maanaam kon moom li muy wane nga xam ne bokkul ca jagle ya lu ñu war a roy la laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana suñu borom waxut nekk ñu roy saxaaba yi waaye dane kii képp laa wax ci ngeen roy ko ndax moom saa bu juumee ma jubbanti te saxaaba bi mën naa juum te kenn du ko jubbanti kon Sëñ Tuubaa ay wayam mooy kon wane jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam misaal bu ne woon mushkin li shaakin bisun li baakin muy wane kat nit day bu nit ñëwee fii moom di ko jàmbat dara war naa cellantu ne tekk ba waa ji xam ne am na yitte loolu ci psychologue yi lu am solo la maanaam nga am problème am kooko bokkaate ko moom partage ko c'est ko moom su boobaa soo ko digloo ma noppi bi sunu li bàkkin ci nga fexe koo bigal ay wax la ay jëf la kenn ku nekk ci la nga tollool loolu moom ku ne mën na ko maanaam jikko la yoo xamante ne maanaam ku ne mën na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn ab jibéer ànd naa moom ca marché ba téye ci joxo bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dox ak moom di ko wax ay soxlaam ay yitteem yonent bi wàcc ba nangoo ànd kooka loola kon it suñ kilifa yeeg képp koo xam ne da ngaa jiite dara motale ngoog maanaam léegi lu nit xeebu ci aada waaye nag ci xeebut la sëñ Fallu waxoon ca Senghor ja mu ne Senghor kat waaw man su ngeen gisoon sama mbind man nuñ ko def ñu ne ko xanaa daa fonk mu ne Senghor mbindum suñu borom la loolu kon doy ne kon ci ne kon nit kaamil dëgg dafa war a wàcc ba mën a naxtaan ki nga xam ne moo ko tane ba mën ko jëriñ kon sëñ bismillah kon ñu dégg ci ne kon sëriñ bi bëgg gi mu dëgg yéen sansam ba di ko tagg wane ay qualitéem la yoo xam ne yuñ ko mën a royee la ak wane ay jikkoom yu rafet ginnaaw mooy nekk royukaay bi xam nga dégg nga xasida gi yi xam ne ñu ko tënkee muhammadinil muqaddam mahabbatullahi wa hubbul muntaqa diini wa qaadali munaa sawi tuqaa sopp yàlla sopp ab yonent mooy sama diine kon mooy alxuraan sunna bu ne sopp naa yonent bi mooy sunnam sa la sopp yàlla ko tegtal ne ko topp ko doxal foofu mu dox fa dox boobu mu dox ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na may na ma xemmemtee fii ña doon wattu tere ya sooy tuqaa wattu tere yi taqwaa mag ñi dañ koy firi ragal yàlla waaye wattu tere la li nga ragal ci nga wattu ko ci wan yettanadda xuduudallahi xasala man nafsa ginnaaw ñag bi lu fa nekk ay jàngalaar fa nekk ak lu ne kon léegi moytul jéggi ñag bi sëñ bi nag ne topp gi ma topp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir sopp ko ndax waaye boo ko soppee niru lu ko gone yi sax bu ñu soppee ab basketteur wala ab football kat dañuy jéem a sax sol mbubb ma numéro ba ñu sol ko ngir di wane ne moom lañ
kon nag sëñ Tuubaa moom roy yonent bi ci sam xas woon naxli bi naxli ba lu mu am mi ngi ko ci amee kon nag danañ ci ñëw kon noonu it bu ñu soppee sëñ Tuubaa kon nu war def noonu. jërëjëf sëriñ Moustapha Diop sëñ Abdou Lahad dégg nga xasida gu rafet googu nga xam ne moom la kuréel kon lan moo nekk suñu taxawaay ci moom. mel na ne nun ci ëppal nañ ci Sëñ Tuubaa ëppal nañ ci lool danaay wax ne Sëñ Tuubaa de ginnaaw mënu gën a xam boppam nan ko bàyyi mu décrire ci boppam lu mu ne moom la ñu ne ko moom la turam yi nga xam ne moo ko nangul boppam tur bi ci gën a siiw nga xamante ne nee na malaul ala noonu lañ ko xamee mooy al abdu al xadim jaamu bi yàlla ba rek kese di mbindaanum yonent bi alayhi salaatu wasalaam xadim mbindaan moo xam ne dangaa liggéey ba foro yaa kawe mbindaan yi ci des baat bi danaa koy wax lu ëpp solo mbindaan gaa yi dañ koy firi jëwrin may déet baat bi mu firi ko xadim moom du firi jëwrin li muy firi mooy mbindaan ku bindu fenn ngir am loo soxla loo bëgg ne ñu ne kat lii nga bëgg mënoo ko am ci lu may nga def lee moom nee na bërit dem ci borom bi ne ko demal ca kay soppi baa nga ne xejj baa nga ne foofa kat fa ngay dem bindu fa liggéey fa mooy xidma ba sa xidma boobee ca ngay mën a amee la nga bëgg kon moom Sëñ Tuubaa kon moom alabdu rek la waaye rek alabdu ak a jafe xam nga su yank yi dañ ne abdu boo xamee ne abid mooy jamoo ba mooy ñëpp ifar baak jul ba jëm abdu boo xamee nag baa day jamoo ba boobu mooy ñu yàlla nangul ne ma yéen kat féeti woo naa leen Sëñ Tuubaa nag moom ci abdu bi nga xam ne ibaad la ni'mal abdu salaay salaam xam ne moom bu ko yàlla tagg wi gën a mag ci tagg yi ko yàlla tagg mooy ne ko jaam bu baax ba ab jaam dee ko ab jaam rek moom amul leen Sëñ Tuubaa njaam googu nga xam ne wane na ci doxin yu wuute ndax xam nga jamono yi bi Sëñ Tuubaa bi fi nekk ak Lat Joor ak ñooñu booba borom xam-xam yu bari dañ daa dagu ay wóor foofu nag nee naa kat Sëñ Tuubaa moomu histoire di bind de xanaa daa mel ne du sëriñu nun ñi xaaloo lier kan li abwaabi salaatini taxus ci waay sa tuxni ku la maaxi ni nun ñëpp ku Macky Sall ne woon kaay suba kat Abdoulaye Niang bu subaa daal soxla naa la Abdoulaye Niang fajar yaakaar naa mu ngi koy jullee fan waay kees wala waaw fajar foofu la koy jullee boo tuddee Sëñ Tuubaa ne fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bii yàlla doy na ma doyloo naa ko wala suraadi xayral ilmi wa diini nun murid yi nag ilm ak diin daa mel ne dañ koo gannaawal yi ñuy dégg yëpp ñuy ëppal dañ fee bàyyi xam-xam ndax ko jàngoon ba xam Sëñ Tuubaa lim bind doo ko ëppale le xanaa li mu wax ne moom la ab jaamu bi yàlla laa di mbindaanum yonent bi alayhi salaatu wa salaam te kat ëppal iblis la ko lor mooy ëppal yaakaar ne dafa tedd ba mujj for mu saña mooy digal murit bi mun a tëdd ba doon ab donga wala maam Cerno Birahim du lu may dongab Sëñ Bamba Cheikh Moustapha du lu may dongab Sëñ Bamba kon mag ñooñee nga xam ne kat bu doon ëppal ci Sëñ Tuubaa dara la kon ñoo def ko xanaa wala te mag ñi de ñoom defuñu ko woon kon nuñ ni Sëñ Tuubaa def yonent bi jàppee ko nit ku bokk ak nit ñi kon nit nañ jàppee Sëñ Tuubaa jaam boo xam ne raw na nit ñi ilayhi farra maa ilayhi farra xisbul ilahi mën a damul birra kàngam ye saxawoon a baax lañ da wuti ko loolaa da wuti ci ma kooku ko gën a xanaa wala wuti wut foofu doy na moom moo na ko wax dañ koy nettali rek noonu ne Sëñ Tuubaa nettali ko gën a noppale sosal mu yaakaar naa kon la xanaa loolu dëgg li nga wax nii lu am solo la te maqam ubudiyya yaakaar naa ci maqam yi gën a kawe la bokk al ubudiyatu xam nga ci ubudiyya
mooy si Abdoulaye Niang mii jàmbaar lool di góorgóorlu di yëngu di dimbale ñi nga xam ne ñoo nekk ak ronam ay rakkam mu leen di jàppale. kooku xobootiye la. xoboote nag mooy am sëñ Abdou Khadir mañ ko tuddee moom nga xamante ne yëngutoom yëpp ngir yàlla rek la rek du ngir aada si Abdoulaye Niang mi dana def ngir aada dimbale xale ya ngir aada sëñ Abdou Khadir moom sëñ Abdou Khadir mas naa jox nit dara ba mu ko joxee ñetti milo la ko fasoo jox ndekete da ko joxub junni sëñ bi daal di la seet ko daal di wolwaat nee nañ ko mu ñëw mu ne ko man kat ñaar téeméer laa la fasoon a jox xam nga loolu bu doon Abdoulaye Niang du ko def lu métti métti dana sëgg. kon daal léegi ñun tam bu ñu wanee ngir ñu wanee ñun suñu cofeeg suñu Tuubaa ngir ne bëgg nañ suñu Tuubaa parce que ñu ngi koy wanee ci beneen façon bu wuuteeg kon bi suñu Tuubaa wanee ci bëgg yonent bi moom kon bëgg sëriñ bi ndekke kon mooy seet la mu diglee nga ne ca la mu tere nga moytu ko comme ni nga xam ne moom ba mu bëggee yonent bi dafa seet la yonent bi bëgg mu ne ca lam tere kenn mus ko ca seen xam nga ci xasida yi wakaan na xaqan boo ci ca demee maanaam léegi sëñ bi naan su moom daqal na ma ku dul aji gëm ku dul jëfandikoo lislaam ku dul jëfandikoo ihsaan daqal nañ ma ko ci sama ëttu biir waaw nun bu nu bëggee nekk kat danoo bëgg nekk ci ëttu sëñ Bamba sëñ bi ne koo xam ne yàlla gëm gi nga ko war a gëm tegoo ko palaasam suñu boobu daqal na ma ci sama ëttu biir maanaam bu ñu demee àllaaxira bu suñu tubaab ne murid yow du wuy yow muslim boo ko dund mooy jëfandikoo attey sariya yi su boobaa bu ñu ne murid doo wuy muhsin li attey yi nga xam ne moo la su fekkee tëral soo ca doxut bu ñu ne murid ci doo wuyu yow boo xasee xam loolu yow murid bi yow xam ne suñu tubaab ko bind moom boo xasee xam ku la wax leen lankal sopp sëñ Tuubaa mooy xaswu naxali bi tax la sëñ Tuubaa na nga ko roy ci lim rëdd ne la ci roy ma ca dafa gis tam beneen facette ci bëgg gi sëñ Tuubaa bëgg yonent bi damay gis tam bëgg gi dafa lënkalu ak ormal gi sukut ormal goo xam ne gis naa ne mbindam ci yonent bi dafay wuutee sax ñeneen mbind ci yonent bi wax nga lu am solo xam nga naar yi ci fekk sëñ Abdoulaye Niang mi moo gën a xam dagaana taxaw di tur ndox fekk bi buñ la koy waxal naan la kat ñu ko waxati saabi ba Abdoulaye ibn Omar nee na ceg ndawam gis na yonent bi nangam kooku dafa ñàkk teggin dafa ñaa dëgg la maanaam fiq bi ñu soxla foofu maa jëru ko dëgg la jëru ñàkk teggin gi maanaam boobu masala sol amul njëriñ dëgg la amul njëriñ ba ci siira li muy bind ci siira gis boo yooyu ngir bëgg yonent bi sax tax na am na loo xam ne dangay gis ne ormal gi tax na du ko laal subhanallah xam nga xadis ba bañ ko nettalee ne kat yonent bi alayhi salaam ba Ibrahima doomam ja alayhi salaam làqoo dara jooy soxna Astu Gaawaan wax sëñ Aliou Gadiaga ne ko sëñ Aliou Gadiaga de man am naa soxla soo xam ne doomi suñu tubaab ju ma ko wax mu wax ba dem rek mu ne ko lu mu doon su ma ci mënta rek mu ne ko suñu boom dama nattoo ñaari doom laa am ba noppi sopp yàlla ma xam ne yàlla ñaari sopp yooyu mënut a day ci ab xol ma bëgg suñu tubaab jubbul ma leen àjjana si Aliou Gadiaga ko boo koy bëgg rek mutul weer ñeent fukki fan mutu ko ñëpp dem àjjana keroog ba dëj ba day rey moom bég ma ne Soxna Astu Gaawaan dongab sa yonent bi salaam naka lay béggee ci doomam yi dama àjjana salaam di jooy moom mënut a nekk kon nag dafa mel ni kon noonu jàngkat yi kon nuñ war nañoo jël Sëñ Tuubaa référence ci te génn yi or may yonent bi salaam addis bi ko fekkut nañ ko sànni dëgg la am solo sëñ Abdoulaye du ma la laaj sax ci environ dama lay laaj ci domaine bi ñu duggoon ci bëggu ci bëgg nga sànni ci sa kii ci bëggu sëriñ bi ci yonent bi bëgg googu ni mu feesee xolam ak bëgg gi ni mu àndee ak orma gi ndax dañuy wax ne wa inama wa mata fuqida al ihtiram yantaxirul xubbu jërëjëf maa ngi sant bu baax sëñ bi dafay ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu feeñee ci mbindam xëy na mbindam la ñuy wax waaye ci léppam wax yinam col yinam def yinam ndax roy ko ndax ku bëgg sopp ku bëgg topp ku bëgg itam roy wax nga ko léegi yaakaar naa nit ñi sax dañuy roy ay xale yu ndaw yi sax seen idole yi ñuy roy kon ndekete wax nga am solo mooy kon cofeel dëgg-dëgg ñun tam suñu cofeel suñu Tuubaa mooy roy ko rek ni mu nekkoon cofeelam ci yonent bi moom mu roy ko
kon looy tëje ci buntu boobu loo xam ne da nga koy yóbbule suñu mbokk yi na ñu xam ne Sëriñ Tuubaa bëgg na yonent yi mbëggeel goo xam ne bayu daram loolu yaakaar naa Youssouf Al-Karmi ba nekkoon BBC waxam ci Mawaahibu ak beneen marocain loolu yaakaar naa muy tëj Youssouf Al-Karmi dañ koo laaj ma ne xaayilu ci wàllu munaasaba laaj ko ne ko kan moo def xasida gi Mawaahibu waaw moom am naar la waaw mu ne man de xawma kan moo ko def waaye du ab naar ndax am naar du wax lii moroomam naaram loolu am solo la témoignage boobu am solo la kooka adib la expert la ci la muy kii Youssouf Karimi xam naa ko ko waxam jooju dafa am maanaam xawma kan moo ko def de waaye xam naa ne lii mu am naar du ko wax moroomam keneen am marocain dafa am benn sénégalais ab ci doomi si sax gerte ma doon def ab thèse Maroc léegi nag ay référence am nag Mawaahibu bu bokk ca professeur ba ne ko andil ma ko téere ma xool ko bi mu xoolee ci Mawaahibu mu ne ko ku ngeen di su ngeen jàngatee Cheikh Ahmad Bamba ci arab du ngeen ko dégg ndax indal kalimaat tuule du jaw faa walaakin al mufakkiru huwa allazi yuwassifuha baat yi ca dictionnaire ba day widd waxaatal li nga waxaatoon innal kalimaat tuule du yow faa walaakin al mufakkira huwa allazi yuwazzifuha firi loolu bu baax maanaam léegi baat yi ca dictionnaire ba day widd penseur bi moo koy solal ay maanaa dëgg la kon yéen su ngeen jàngee Mawaahibu ci arab rek baat du ko dégg de dëgg la kon fawu nun sëñ Abdoulaye Niang mi bu dee jàng sëñ Touba da koy jàngal ci sëñ Touba africain sénégalais bu dul loolu maanaam jàng ko ci arab bi nii rek littérature kon duñ ko dégg de loolu ci loolu buntu la bu am maanaam danaa fi ca baxal dara diwaan bii xam nga ñi ngi wax diwaanul puyutaat arrabaniyya al-xadimiyya al-maxuusa min xurufi lafsi Muhammad kii benn waay moo ko tuddee nii foofu it dara la de sëñ bi maanaam nu ñuy fexee ba yem fa sëñ Tuubaa yemoon bañ ci yokku dara tey ki def lii su ëllëgee moroom mën naa def leen de turi diwaan yi dañ ko bàyyi sëñ Tuubaa ci ndax tur wi dafay am maanaa xadimiyya ji sëñ Tuubaa maanaam boppam du ko dugal ci dara kon yaakaar naa it foofu it dara la maanaam xasida yi yaakaar naa Hizbut Tarqiyyah ñoom it war nañu cee def ab liggéey. waaw ndax bu ñu nee diwaanu salawaat rek masalan wala diwaanu amda ginnaaw salawaat yi rek lañ ay salawaat rek moo ci nekk ñu ne diwaanu salawaat wala ginnaaw ay amda rek ñu ne diwaanu amda dafa daan néew ci moom baax na waaye ma xam nga sëñ Abdoulaye mi xam na ne mën ngaa jël génn xasida daane diwaanu Nuuru Daarayni jël ca benn turu xasida teg ko ca bopp ba laaf ca ay xasida yu baree am yoo xam itam ngir bëgg a jaay la doon xëy na loolu nag am na ci ca Nuuru Daarayni yaa naa fi xan tum na yaa naa fi yan man lam yakoonu saajida yaa naa fi yan si doit yow may dàq ku dul sujjóot da ko dàq ci sa wët soppi ko léegi de yaa naa fi xan yow may jariñ man lam yakoonu saajida ku dul sujjóot xataa la du xata maqsuud la dara la kooku dara la de maanaam xasida yi waroon nañ koo saytu ba nga xam ne baat par baat ñu ñëwaat ci loolu benn buntu la ñu ñëwaat ci tënk rek ci mbëggeel ko kon loo ci foo koy jeexalee maanaam bëggeel gi temps affaire contrainte de temps waaw non waaw bu ëllëg ñu mën nañ ci daanaka waaye keneen dana ci sa micro booy jël keneen dana ci ñëw soobu yàlla sañ kii dana ci ñëw ci yéen kii waaw incha allah waxtu yi moo ñuy xoj ok maanaam dama bëgg ñu tënk rek ci thème bi mën naa tënkee foofu ñun tënkal ñu foofu léegi mu yemale foofu dafa am thème bu ñu nekkoon waaw thème bu ñu nekkoon muy mahabbata Cheikhul Khadim léegi ñu tënk ci foofu ndax it maa sopp sëñ Touba bokk na ci ñu sàmmal ko lim fi baax waaw sopp sëñ Touba waaw mos naa wax ci ab émission ne leen sëriñ si bu dee gëm nañ ne sëñ Bamba moo leen joxe li ñu yor nañ ko sarax kenn ku ne apa sëro waaye ñu defal ko ci xasi daam yi moo leen ko Maroc gi xamuñu sëñ Tuubaa de xam léegi des na moom de sëñ Rafa Mbacké nee na ma dem na fii ci Sénégal ab dëkk borom dëkk ba ñu ne ko kii de sërub sëñ Bamba mu ne moom xamul kooku ci biir Sénégal la de
magal gaa ngi ñëw mbooloo yu bari waaye ay bool doo nga fi ñëw kat loolu kon sopp Sëñ Bamba ci kon mooy taxawul ko xam nga Sëñ Tuubaa tur mbindam yi képp la am karaamati xatu yët yi maanaam kon sopp Sëñ Tuubaa bokk na ci kon nuñ koy saytule leen def baax te ñun li ñuy jëriñ ci sopp gi Sëñ Tuubaa sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñu dugal suñu cofeel ci biiru cofeelam te dox te sàmmal ko li nga wax ni lim fi bàyyi te mooy dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yam ca te foofu Sëñ Lamine Diop 1944 moo jëkk a wax ci am suba ne ko Sëñ Tuubaa de xasida alxuraan ak hadis ginnaaw alxuraan ak hadis xasidaam yi laa gisoon ne moom la gënoon a fonk kon nañ ko taxawal. jërëjëf te xasida yi tamit lépp mandarga lépp ci gën a bari mën na nga lépp sax mandarga mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la. nu ko waxee yaa man alal arshil asiim istawa bil xayri nu ko waxee ca Sindi di nu ko waxee. yaa man alal arshil istawa Sindi di yaa man alal arshil istawa bil xayri yàlla maanaam li ma soxla foofu mooy xasida yi ni ñu ko jàppee Sindi di Sëñ Tuubaa ma ngi fay leeral masala moo xamee ne ci ilmul kalaam yàlla dafa toog ca siis ba comme ni ko salaf fi si waxee dafa toog di jub dafa riigu wala Sëñ Tuubaa ne déet istawa yu firiwul loolu xëxali firi mu noteel moom may kon xasida yi kon xam-xam la de xam bu wér vraiment bu am solo mi noonu nag sëñ Moussa Diop ko ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñi xam nañ ne tey suba bi ñu wax mais waxante yow di la ko rek Yonent yi mbëggeel goo xam ne bayu daram loolu yaakaar naa Youssouf Al-Karimi ba nekkoon BBC waxam ci Mawaahibu ak beneen marocain loolu yaakaar naa muy tëj Youssouf Al-Karimi dañ ko laaj ma ne xaayilu ci wàllu munaasaba laaj ko ne ko kan moo def xasida gi Mawaahibu waaw nga ne moom am naar la waaw mu ne man de xawma kan moo ko def waaye du am naar ndax am naar du wax lii moroomam naaram loolu am solo la témoignage boobu am solo la kooka adib la expert la ci la muy kii Youssouf Karim xam naa ko ko waxam jooju dafa am maanaam comme kan mu ko def de waaye xam naa ne lii mu am naar du ko wax moroomam keneen am marocain dafa am benn sénégalais ab ci doomi si Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma doon def ab thèse Maroc léegi nag ay référence am nag Mawaahibu bu bokk ca professeur ba ne ko andil ma ko téere ma xool ko bi mu xoolee ci Mawaahibu mu ne ko ku ngeen di su ngeen jàngatee Cheikh Ahmad Bamba ci arab du ngeen ko dégg ndax indal kalimaat tuuladu jawfa walaakinnal mufakkiru huwa allazii yuwassifuhaa baat yi ca dictionnaire ba day widd waxaatal li nga waxaatal indal kalimaat tuuladu jawfa walaakinnal mufakkiru huwa allazii yuwassifuhaa firi loolu bu baax maanaam léegi baat yi ca dictionnaire ba day widd penseur bi moo koy solal ay maanaa dëgg la kon yéen su ngeen jàngee Mawaahibu ci arab rek baat du ko dégg de dëgg la kon fawu nun si Abdoulaye Niang mi bu dee jàng Sëñ Touba da koy jàngal ci Sëñ Touba africain sénégalais bu dul loolu maanaam jàng ko ci arab bi nii rek littérature kon duñ ko dégg de loolu ci loolu buntu la bu am maanaa danaa fi ca baxal dara diwaan bii xam nga ñi ngi wax diwaanul fuyudaat arrabaaniyya al-xadiimiyya al-maxuusa min xuruufi lafsi Muhammad kii benn waay moo ko tuddee nii foofu it dara la de si bi maanaam nu ñuy fexee noonu nu ñuy fexee ba yem fa Sëñ Tuubaa yemoon bañ ci yokku dara tey ki def lii su ëllëgee moroom mën naa def leen de turi diwaan yi dañ ko bàyyi si Sëñ Tuubaa ci ndax tur wi dafay am maanaa xadiimi ji Sëñ Tuubaa maanaa boppam du ko dugal ci dara kon yaakaar naa it foofu it dara la maanaam xasida yi yaakaar naa Hizbut Tarqiyyah ñoom it war nañu cee def ab liggéey. waaw ndax bu ñu nee diwaanu salawaat rek masalan wala diwaanu amda ginnaaw salawaat ji rek lañ ay salawaat rek moo ci nekk. ñu ne diwaanu salawaat wala ginnaaw ay amda rek ñu ne diwaanu amda dafa daan néew ci moom. baax na waaye xam nga sëñ Abdoulaye Niang mi xam na ne mën ngaa jël génn xasida daane diwaanu Nuuru Daarayni jël ca benn turu xasida teg ko ca bopp ba laaf ca ay xasida yu baree am yoo xam itam ngir bëgg jaay la doon xëy na. loolu nag am na ci ca Nuuru Daarayni yaa naa fi yan man lam yakuunu saajida yaa naa fi yan yow may dàq
ku dul sujjóot ku dul sujjóot da ko dàq ci sa wët soppi nañ ko léegi de yaa naa fi xan yow miy jariñ man la mu yëkkoonu saa ji ku dul sujjóot xataa la du xata maqsuud la maqsuud la dara la kooku dara la de maanaam xasida yi waroon nañ koo saytu ba nga xam ne baat par baat ñu ñëwaat ci loolu benn bunt la ñu ñëwaat ci tënk rek ci mbëggeel googu kon loo ci foo koy jeexalee maanaam bëggeel gi temps affaire contrainte de temps waaw non waaw bu ëllëg ñu mën nañ ci kay waaye keneen dana ci sa micro booy jël keneen dana ci ñëw soob yàlla sañ kii dana ci ñëw ci leen kii waaw incha allah waxtu yi moo ñuy xoj ok maanaam dama bëgg ñu tënk rek ci thème bi mën naa tënkee foofu ñun tënkal ñu foofu léegi mu yemale foofu dafa am thème bu ñu nekkoon waaw thème bu ñu nekkoon muy mahabbata Cheikh al Khadim léegi ñu tënk ci foofu ndax it maa sopp sëñ Touba bokk na ci ñu sàmmal ko lim fi baax waaw sopp sëñ Touba waaw mës naa wax ci ab émission ne leen sëriñ si bu dee gëm nañ ne sëñ Bamba moo leen joxe li ñu yor nañ ko sarax kenn ku ne apa sëro waaye ñu defal ko ci xëcc daam yi moo leen ko Maroc gi xamuñu sëñ Tuubaa de xam léegi des na moom de sëñ Rafa Mbacké nee na ma dem na fii ci Sénégal ab dëkk borom dëkk ba ñu ne ko kii de sërub sëñ Bamba mu ne moom xamul kooku ci biir Sénégal la de magal gaa ngi ñëw mbooloo yu bari waaye ay bool doo nga fi ñëw kat loolu kon sopp sëñ Bamba ci kon mooy taxawal ko xam nga si tubaab tur mbindam yi képp la am karaamati xatu yi maanaam kon sopp sëñ Tuubaa bokk na ci kon nuñ koy saytule leen te ñun li ñuy jëriñ ci sopp gi sëñ Tuubaa sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñu dugal suñu cofeel ci biiru cofeelam te sàmmal ko li nga wax ni lim fi bàyyi te mooy dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yam ca te foofu Sëñ Lamine Diop 1944 moo jëkk a wax si Moussa ne ko sëñ Tuubaa de xasida alxuraan ak hadis ginnaaw ak hadis xasidaam yi laa gisoon ne moom la gënoon a fonk kon nañ ko taxawal. jërëjëf te xasida yi tamit lépp mandarga lépp ci gën a bari mën na nga lépp sax mandarga mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la. nu ko waxee yaa man alal arshil asiim istawa bil xayri nu ko waxee ca Sindi di nu ko waxee. yaa man alal arshil istawa Sindi di yow man alal arsi stawa bil xëri yàlla maanaam li ma soxla foofu mooy xasida yi ni nga ko jàppee Sindi di Sëñ Tuubaa ma nga fay leeral masala moo xamee ne ci ilmul kalaam yàlla dafa toog ca siis ba comme ni ko salaf fi si waxee dafa toog di jug dafa riigu wala Sëñ Tuubaa ne déet istawa yu firiwul loolu xëxali firi mu noteel moom may kon xasida yi kon xam-xam la de xam bu wér vraiment bu am solo mi noonu nag sëñ Moussa Diop ko ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di xam nañ ne tey suba bi ñu waxante yow di la ko convoqué 9h nga jàppoon ne suba la ba tax nga xëy di ma fenn di ma xaar moo mujj waat la ne la ci guddi gi la nga ne dañoo juyoo ci wax loolu lépp kon temps bi yëpp tey ci li ko def ñu ngi lay gërëm di la sant di ñaan suñu borom yàlla na la fay ci taxaw ngay taxaw lislaam barke sëñ Tuubaa sëñ Abdoulaye Niang itam sa kàddu yu mujj ci synthèse booy def ci tënk li ñaari minutes waaw xam naa li may tënke foofu mooy rek li mu doon wax fii léegi